fay di leen sant di sant Serigne Touba bu baax di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yal na fa yàgg te wér ak sëñ Amsa Diallo Batul Moxaar di ñaanal waa dëkk bii nag ñoom sax ñaanal nañ seen bopp ndax li tax ma ne ñaanal nañ seen bopp mbooloo mi fi nekk ñëpp Serigne Touba leen fi dajale tey te li leen fi Serigne Touba dajale ci dëkk bi la sosoo kon ñoom ameel nañu sant waa dëkk bi cant goo xay ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem ndax lii dëkk yi fi nekk bari na waaye lii ci dëkk bi rek la amee kon tund wi rëpp amel na leenu cant ndax nit ki bu la woo ci kaay ju tegu ci yoonu àjjana te yoonu àjjana mooy jëm ci Serigne Touba kon ñoom ci lañu woo nit ñi ñëpp kon ñun ñoo leen ameelu cant ku leen xool li ñuy daj di nga santaat yàlla ak Serigne Touba ndax fii la fi amoon ak li fi am léegi bokkut te génération yi ñoo fi andi lii jëlee fi la fi amoon li commencé ci man jëm kaw daanaka ak ceddo lañ doon dund li commencé ci man jëm suuf Serigne Touba kese la ñuy dund fii ay làmbak ay sabarak ak yooyu fi daa am léegi yooyu yëpp doo ko fi dégg sant Serigne Touba dong nga fiy dégg moom rek nga fiy gis kon ñu ko fi andi amee nañ leen jukkal man de ameel naa leen jukkal ndax daara ji ma fa nekkoon bi ma fa jógee ñëw oyofal sama liggéey ma ñëw fii bu ma fi fekkuloon ñu mel nii kon damay dellu Daara Muxti ndax kon du ma fi mën a dëkk waaye dañoo ñëw fekk fi Serigne Touba kese dëkk bii nag daf cee raw gis nga wax mbaaxu nit du wàññi dara gis ak baax waaye li xew ci dëkk bii am ci dëkk bii dëkk yi nu wër yëpp amagu fi mel na nag ñoom li ñu teg dana dem ba am ci dëkk yëpp ndax tey boo xoolee li fi daje ci mbooloo mat na ñaar fukki dëkk ak juróom-ñett te ñëpp Serigne Touba leen yëkkati te fii la ñu ko mën a naanee si tey ba mandi si tey ku fi ñëw naan ngi ci Serigne Touba ba mandi kon ameel nañ leen cant ameel nañ leen jukkal te di ñaan nag Serigne Touba bi nga xam ne mooy borom yi fi moom moomu yëf yi ak ko waaye lu waay mën a waxit nag Serigne Touba moom yëf yi man na li ma leen di ñaanal yal na leen yàlla may gudd fan ak wér te boole leen ci milliardaires yi Serigne Touba yi loolu daal moom amel nañ leen jukkal loolu te ñu ngi leen koy ñaanal waañ we ñi fi daje bëtt forage a ngi fi ak ñaay yi nu wër fii ba mbaaxeen ñu ngi ci liggéey bi kon liggéey bi mi ngi dem kon amal nañ leen cant goo mag a mag a mag a mag jigéen ñi gis ngeen leen nii ñëpp it daa nga nag ci ahlu xasida Touba Kajoor bi ñu ci bari bokk nañu ci te it départ bi fii la ca Mor Sall mi nga xam ne moo samp ahlu xasida Touba Kajoor kooku yàlla dimbali na ko ba di jàngee moo fa jëkk a tegg néegu xasida lii itam ñëw jaar ci moom bëgg si ci moom yàlla def mu yokku fa mu nekk ci Amérique yàlla na ko fa yàlla saxal ba mu samp fa lu raw lii kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm ndax yéen tuut tànk it mën ngeen a nekk ci leneen waaye ci sëñ Touba kese lañ leen gis kon ñun ñi nga xam ne ñoo leen mag ñun ñoo leen amal njukkal ndax bu ngeen ñëwoon samp fi leneen na ngeen di nekk nun il faut nu dugg ca alhamdulilah nag ba ngeen ñëwee yéen tegal ñu jaamu yàlla kese ndax alxuraan ngeen di dund ak i xasida man moom laa gis ci yéen bu ma gisoon leneen ci yéen it loolu laay wax tout tànk yee tànk ñoom Xaadim Njaay ñoom ñu nga jóge fii ba kel waañ wu fi nekk nii lañ ciy taxawee man lañ di man waañ wi rek waaye waañ wi wax dëgg yàlla ñi ko yor man wax dong laa fi nekk waaye bu dee jëf ji ñi ko yor a ngi fi ba dit nag amal nañ leen jukkal ndax lii bu fekkee dëgg la ñu waxante li nga xëy ni moom la àdduna gën a yittewoo ñoom fi mu ne moom la ñuy jël di ko ci def ay millions la ñuy jël di ko ci def te am na ñoo xam ni tey seeni millions ci pot dong lañ koy dugal waaye ba gi moom seeni millions ci liggéeyal Serigne Touba lañ koy teg kon yal na ko Serigne Touba yokk yéen ñii yal na ngeen di toog ba yor seeni télé yi bopp nga xëy ni ndax liggéeyal Serigne Touba dong ngeen ciy def kon nag yal na leen ko yàlla defal ci barke Seexal Xadim wax dëgg yàlla man fii ma toog nii mbégte mu mag laa àndal la Cheikh Modou Kara doon wax naa mbégte mu rëy mi ma àndal guddi àllarba la ma dal mel ni courant ci sama xol ma xëy ni Bamba jara gëm waaye man mbégte mu rëy mi ma àndal ci bët du forage la ma dab
mel ni courant ci sama xol ma xëy ne liggéeyal Bamba jërëgëm kon yal na leen yàlla sàmm defal leen tawfiq barke Seexal Xadim jërë ngeen jëf. saa waay ñu gis organisation bu mel ni journée xasida bi Bëdd Forage moo ko woote waaye tey jii mel na ni Bëdd woote ko ndax boo dee xool tund Njaay Mbijeen comme ni nga ko waxee léegi nii lu toll ci 2 fukki dëkk daje nañ fi ban matuwaay ngeen jël pour organisation bi mën a jaar yoon tey ci bés bi. waaw xam nga lii Bëdd Forage rabbi sidini hilman ñoo ko woote waaye dañ koo xatalul kon daa mel ni xam nañu li ñuy def bañ ma wootam li ma liggéey bi dañoo bëgg nga jiite ko man na maa am sama xët-xët waaye xel yu rafet yi fi daje ñoom Malick Gassama ñoom Xaadim Gueye ñoom Baara ak ñoom Ilimaan bu Mbijeen ñooñu ñëpp kenn ku nekk dañ laa woo ni la tànnal ña nga xëy ne am nañu Pastef ñëpp am Pastef sax waaye foo dem de la am ñoo gën a am Pastef man leen tànn leen ña nga xam ne am nañu Pastef ca góor ñi ak ñi jigéen ñi ñu daje fi yàlla def loola am góor ñi ak jigéen ñi liñ leen wax kenn ku ci nekk lañ la wax dëgg yàlla tego nga ca communication ba ñu def ni leen kuy ñëw nii la ñu bëgg nga mel ni ku fi agsi nii la ñu bëgg nga di ko dundee ca loola la ñu tegee ndax mënoo ni da ngay liggéeyal Serigne Touba ba pare di solo yenn solo yi wala nga daje ci benn place di fa wax yenn wax yi ba ñu ñëw kenn ku ci nekk lu fatt lu yaatu nga sol boole koog musóoru ñëw liggéey seenum liggéey amul werante amul bësante kon looloot ñi nga xëy ne ñoo ñu jox liggéey bi ni liggéey leen ko nii ñoom it nañu ko ànd te liggéey bi yéen ñiy wax génnu leen ci ndax da ngeen di ñëw ak seeni xel joxe xel yi ñenn ñi jël seen doole di ko def ci xel moomu ñu leen jox moo tax organisation dafa nekk loo xam ni dañu koo xaw a xeeb waaye lu ñu organisé wul du baax kon organisation bi yow bu ñu la jox xam nga man buñ ma nee Abdou Gueye yaay organisé may yéex dégg ne yaakaar ne man maay organisé damay nax sama bopp il faut nga boo borom xel yi woo borom kartan yi ñu daje borom xel mi joxe xelam borom kartan gi ñëw jëf bu ñu ko defee rek jàmm am te it ay murit fu ñu daje kenn ku ci nekk sa bopp sa morom war na laa gënal sa bopp dañoo war di namante nag ci xol lay jógee kon loolu moom toujours dafa war di nekk ci ñun ndax namante bëggante mooy indi namante mais nit ki boo ko bëggul doo ko namm kon war na looy def ci sunu bopp koo xool yaakaar ni moo la raw ci Serigne Touba moo la gën ci Serigne Touba bu ko defee nga jéem koo dàq Bëdd Forage gi nag na leen tund wi jéem a dàq kon nag ñoo ko gisandoo rek mën na ni rangoñ moom bu feesee tuuru suñu bàyyi Abdou lañ àndaloon tey ci télé yi nga xamante ni moo di Tayssir TV ak Touba Vision ci journée xasida bi nga xamante ne moo di journée xasida Touba Bëdd Forage édition 2024 di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex defal ko kàttan ci barke borom Touba kon nag ñu demaat ak yeneen interview ak yeneen mbokk taalibe jërëjëf